salaamaaleykum sama gars yi siyaare naa leen si loolu nekk bàyyi nga am jàmm booy na man la coach Serigne tey damaa ñëwaat indi thème bu am solo muy lan tey damaa ñëwoon bëggoon expliquer dara ndax lan damay dégg lu bëri nit ñi naan ay feebar yi lay dal boo jëmee mag maanaam c'est normal ndax dangaa jëm mag comme li ñuy wax rek non mag moom feebar ak mag ñoo ànd non feebar ak mag ànduñu yaa ngi comprendre te feebar yooyu di la dal yépp boo jëmee mag dafa am loo xam ne moom moo ko waral ndaxte gis nga fi mag ñoo xamante si nii am na nangami at te amuñu feebar yooyu yëpp amuñu ci benn te chaque jour ñi ngi mënal seen bopp xam li ma la wax ñi ngi def loo xamante si ni sax ay xale 20 ans maanaam mënuñu ko man dama koy gis ak ñeneen kon loolu mooy wanal ne kon feebar yi nga xam ne moom moo ñuy dal lu mel ne diabète cholestérol cardiaque extra yooyu nekkul ne dangaa jëm mag moo tax mu lay dal dëgg la nag à partir de 30 ans suñu yaram day tàmbali di sensé mais nag loolu ça dépend ci yow ba xam daa nga yëngatu daa nga def sport daa nga lekk ba daa nga sàmm sa wér-gu-yaram ak ñi nga xam daw ñu ñi nga xam ne dañ daan sàmm seen wér-gu-yaram changement boobu du demee comme ñi nga xamante si nii daw ñu sàmm seen wér-gu-yaram dañ daan lekk lu leen neex daw ñu yëngatu daw ñu nelaw ak yeneen léegi feebar yooyu noonu damaa ñëwoon dama ci bëggoon expliquer benn li nga xamante si moom moo ko waral pour nga comprendre ne feebar yooyu di la dal boo jëmee mag nekkul ne dangaa jëm mag moo tax mu lay dal dafa am loo xam ne moom moo ko waral sa mode de vie bi nga xamante si nii moom nga doon def bon feebar boobu moom mooy diabète damaa bëggoon expliquer diabète ni muy ñëwee si yow ba nga comprendre ne loolu nekkul ne dangaa jëm mag moo tax mu lay dal bon ne diabète dafa am ñaari façon de diabète dafa am type 1 diabète type 1 ak type 2 type 1 bi moom da nga koy judduwaale maanaam da ngay juddu sa yaram nga am diabète boobu xam nga type 2 bi nag moom mooy mode de vie boobu moom moo gën a bëri xam nga li ma la wax ndax nit ñi ni ñuy dunde duñ def sport duñu lekk ba extra léegi damay indi lan mooy waral diabète lan mooy tax sa deret ji di bëri suukar si du mën a pousser ci sa deret ji lan moo ko waral booy suñu yaram dafa am lu ñuy wax insuline maanaam suñu pancréas bi suñu yaram dafa complet suñu yaram lépp la am lépp loo xam dafa am ay transport yoo xamante si ni loo xamante si moom mooy transporter leen lu nekk maanaam ci yaram bi léegi nag daf ci am loo xamante si ni moom la ñuy wax insuline comprendre insuline mi ngi bàyyi ko ci pancréas suñu yaram am na benn kii bu ñuy wax pancréas boo xamante si ni pancréas bi moom mooy libérer insuline kañ lay libérer insuline suñu lekkee lépp loo xam ne dafa am suukar nga xamante si ni day aajo insuline boobu ndax insuline moom mooy transporter suukar si ci yaram bi ci cellule yi ba nga xamante suukar si du des ci deret bi wala mu di fa bëri ba lay indil yenn problème léegi nag la mooy problème saa yoo lekkee loo xam ne dafa am suukar muy lan muy ceeb mburu muy fur waxuma suukar su wees si nii de suukar su wees si nii non lépp li ngay lekk rek te moom suukar rek saa yoo ko lekkee rek pancréas boobu noonu sa yaram day def pancréas boobu libérer insuline pour insuline boobu jàllale suukar si ci biir yaram bi yaa ngi comprendre léegi la mooy problème moom laa doon wax sama vidéo bu mujj bi yow li ngay lekk lépp dafa am suukar dafa am glucose li nga xam ne sa yaram moom la soxla léegi nag yow ngay jël suukar su weex di ci dolli loolu mooy indi yenn problème yi léegi nag fan la problème bi ni ñëwee da ngay dem di ci yàgg maanaam boo dee lekk suukar su bëri nga nekk nit koo xam doo yëngatu benn loolu rek danger la doo yëngatu boole si di lekk li ngay lekk lépp aliment industriel mooy aliment yu bëri suukar yi bëri diw extra yi nga xam ne amul la benn njëriñ ci sa wàllu wér-gu-yaram yaa ngi comprendre nga xam dafa bëri suukar simple la am suukar soo xamante si nii da nga koy lekk rek mu egg ci deret bi te bu fa eggee doole la fi eggee yaa ngi comprendre du fekk ak ngay lekk alimento naturel li nga xam ne suñu yaram moom te lu mel ne fruit lujum jën dugub yàpp extra chaque jour ma wax ko fii ndaxte boo xoolee suukar simple bi moom mooy gën a gaaw egg ci deret bi mooy lu mel ne suukar su weex seek ak yeneen ke booy lekk alimento et naturel léegi nag la mooy problème fan la diabète bi ñëwee da ngay dem bi ci yàgg boo dee lekk suukar su bëri te doo yëngatu te doo def sport dinaa ñëw ci important bi am important def sport ak boo dee lekk naturel maanaam bu dee da ngay lekk lu bëri di xëy soo ba ngoon di toog comme jamono ji ni mu amee da ngay am résistance d'insuline moom mooy indi diabète résistance d'insuline pancréas boobu day dem bi ci yàgg maanaam boo dee lekk suukar su bëri pancréas boobu day dem bi ci yàgg day sonn léegi bu sonnee day libérer insuline bu bëri léegi nag insuline boobu noonu dootul mën a tee transporter deret bi kii bi suukar si ci yaram bi ndaxte day sonn ndaxte mi ngi mel na yow nga jël paan nga ciy def ndox may tànk saa yu ma tànkee ba paan bi di bëgg a jeex rek nga sottiwaat ndox
ma tànqaat ma tànq bu yàggee damay sonn ndax lan saa yu ma yaakaaree ne rek maanaam paan bi jeex na rek nga yokkalaat ma si ndox bu yàggee damay sonn damay bàyyi def léegi nag foofu la problème bi ne insuline bi nag la même chose bu dee lekk suukar su bëri di lekk rek insuline saa yoo lekk rek mu pancréas day libérer insuline boobu yóbbu maanaam transport suukar si ci yaram ci cellule extra léegi nag bu dee da ngay lekk suukar su bëri te doo yëngatu doo def sport sa yaram nekkul machine boo xamante si nii day utiliser suukar si loolu mooy indi problème léegi da ngay dem jàng nga am résistance de insuline boobu dootul mën a tee transport suukar si ci yaram bi léegi nag ndaxte day sonn ndax yow chaque jour da ngay lekk da ngay dadoo yëngatu xam li ma la wax ndaxte boo dee yëngatu def sport di def entraînement force di yokk say masse musculaire sa yaram day nekk machine boo xamante si nii day utiliser suukar su ñëw rek du am temps sax di nekk ca deret ji di fa taxawaalu lu ñëw rek yaram bi da koy utiliser ndax da koy soxla comme énergie lu ñëw rek yaram bi loolu moo tax important ci def sport même boo amee diabète sax di def sport fii sax docteur yi boo demee bu dee da nga am diabète bu ñu la defalee li ñu la war a defal yëpp dañ naa la ngay def sport ndax lan sport day tax sa yaram nekk machine pour utiliser suukar si lan moo tax ñu war a lekk naturel te bàyyi lekk aliment ndaxte lekk naturel dafa am fibre boo xamante si ni moom mooy tax suukar si du gaaw a egg ci deret ji du fa bëri xam nga sa système digestif bi nga xamante si ni moom mooy séparer lekk yeeg yooyu noonu day mën a contrôler suukar soosu mais bu doo lekk suukar simple maanaam aliment industriel ak yooyu noonu sa yaram sa système digestif bi du am temps pour mën a contrôler suukar soosu ndax suukar simple la du ci def benn liggéey day ñëw rek jàll ci deret ji bëri fa léegi nag loolu moo indi problème te boo xoolee jamono ji nit ñi lekkuñu ni ñu war a lekk aliments yi ñuy lekk baaxu aliments industriels xam nga li ma la wax yu bëri suukar yi bëri di stade duñu def sport yaa ngi comprendre kon nag nañ ci bàyyi xel boo xoolee li ma fi expliqué lépp ba résistance insuline bi ñëw nekkul na da ngaa jëm mag moo tax mu dal la non c'est mode de vie ndax lan dafoo sport di lekk gu bon am graisse gu bëri ci sa yaram xam li ma la wax te doo nelaw extra yaa ngi comprendre kon nag nañ ci bàyyi xel di def sport di def entraînement force wala ñuy yëngatu pour suñu yaram nekk machine pour mën a utiliser suukar nga xam ne suukar si du mën a dajaloo ci deret bi ba lay indi yenn problème yi ndaxte sa yaram saa yu demee ba am résistance à insuline rek saa yu insuline bi sonnee nga xam ne dootu mën a yóbbu suukar ci deret bi loolu mooy tax suukar si dajaloo ci deret bi léegi nag di la indil problème loolu moom mooy tax ngay am diabète extra mais comme mode de vie la même booy bëgg am diabète wala nga am ko sax boo tàmbalee def sport ak yeneen rek da nga récupérer waat c'est normalité de insuline boobu ak yeneen kon nag ñu siy bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi ñu siy bàyyi xel bu baax a baax di yëngatu di def sport ndax feebar yépp li ko waral loolu la dañoo bàyyi li nga xam ne suñu yaram moom la xam yaa ngi comprendre bon loolu moo nekkoon vidéo bu tey bi ma lay wax su la vidéo bi neexee nga abonné bu ne abonné da nga partage ko yeneen nit mën see jot te bul fàtte like bi ma lay jox di daje si yeneen vidéo di la wax nekkal si jàmm ciao